rang sama gay wa wa nu nga adunde ha wa njum ne jilo djijak inna anu nak warna demare khay hongok de ay sen def le ngam bakane ke wa wa sama gay nak yangok de ha day neh de inna nar ke ke allahu akbar he jilo rafela wa diwo mbor yeb diwo amate yeb de ha la dene khay ko ma ci a samedi ve khay apanga lundi wa lundi 10 nak khay de nakare ou fait 3 lundi 10 acha mbok mbori amateur fansi fop nu nga rythme ke na jilo djijak wa ga hewtu de avec zin defling de jilo djijak rang muy mom ku yex rek ñak de sama gaay ku yex ñak ambongok de men nanar ke yo de mbokam jilo djijak wa wa sama gaay acha nako de nak fu upelelu ma sama gaay nu nga ande ha wa wa trésorier fe hongok de nato pat wan nakum ke me ke na jilo djijak ha wa wa acha trésorier ke ke nakke nun de waaw ise nakke mboy de wa amateur ke rek fop am bou dit pirke amateur ke fop am bou dit nanar ke mboy ma sha Allah is goye fop ngar dal fop inviter amateur ke pirke tout waaw dilo di jaka khayitka tigam mosa de a hongo gze ida waaw waaw acha pirke nun nanande comme trésorier la tan ale num bou dit ñom ne xoy nanar ke mbongok de mbud nanan nun meke ango ya nun na jilo djijak ndesan jilo djijak saté séni aïssa ndjay saté pap momar saté ousmane sengor ha saté hagara ha min ndjay gabi ayda kanji saté gabi ayda de jallo saté yu ngaro de wala bok ha toy jilo rang muy mom rang muy njum ni jilo ha wa sama gay acha de mbok amateur mbudo xidi way mbudo xidi mbori mbudo xidi yang ko gisando de